Farba Ngom moom mbiram yar muñ sangut la ñëpp dégg nañ ko. ñi nga xam ne dañoo wax ne nag affaire jaay doole la jaay doole kon xanaa léegi lañ door a xam ne ñoom dañuy jaay doole waaye jaay doole gi ñu jaay doole Ousmane Sonko góoma ne adduna bi nit ci adduna des na ko jaayati doole jaayati doole gu toll noonu. jaay doole ba fekkale sa oto toj sa vitre jaay la doole ba pompe la gaz boo xam ne sa bakkan mënoon na caa des. jaay la doole ba lu ne ñu barricade sa kër lu war a mat 45 jours wala lu ko ëpp ci jaay doole la bokk kon jaay doole googu bu ñu wëlbatikoo ne gis ne ñoom dañoo jàpp ne dañ leen di jaay doole bokkut ak maanaam jaay doole li ñuy def mooy dañoo yoroon alali réew mi ñu war a lijjanti fan la dugg ñoom ñu tudd ko ci te ñoom ñëpp dañoo demoon làqutu ji ci immunité parlementaire bi ñuy dem élection ñoom ñoo gën a xam ne buñ noppee bu gaa yi amee majorité daañu yoon woo te député bala nga koo mën a woo da ngaa dindi immunité parlementaire da ngaa dindi mbalaanum kirlaar. Macky Sall moom li ëppoon ci li muy jàpp waa Pastef la doon ñi ëppoon ci ñi ñu rey it dafa naa ñi ci ëpp Pastef lañ bokk man nag xëy na xam man ñeneen mën na ci am waaye man xawma leen gone yi ma xam daal mooy li ëppoon ci lii ñu rey moom ak liñ jàpp Pastef lañ bokk moom. am na ñoo xam dañ leen a fekk am na ci koo xam ne am ministre la dañ koo gis muy nattub lal la doon def ñu kar ko ne ko da ngay manifester am na koo xam ne fii bërki dem boo njaay fii suñ mbokk la mooy si Abdoulaye Mbacke Assane Mbacke la àndaloon di magam di dox ay soxlaam ñu jàpp ko tëj nañ ko lu mat juróom benn weer loolu googu jaay doole mënees na koo gis fenn ci am réew wala ñu yónnee la wéef nga dem di ko jëli ñu jàpp la tëj la juróom benn weer loolu damaa jàpp ne ñoom defaguñ loolu te loolu goo mën a daañu ci àgg waa APR moom ñëpp a war a ba mu des loolu ndax liñ def fi lañ nag bërki dem boo njaay liñ fi def ci réew mi amuñ benn kàddu bu ñu war a wax xanaa réew mi ci boppam ñii fi ne daal man ni ma leen gisee ñooy yeex. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal Buzz 221 ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk comme nañ ko baaxoo di defee rek di seeti borom xam-xam yi di seq ak ñoom waxtaan ci tolluwaayu réew mi mu di Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Abdou Dia Mbacke Diwali tey ñu fekk ko ci këram fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ku ne xam ne na jamono ji réew mi bëri na coow lool surtout coowal politique bi moom nag mu nekk koo xam ne saa bu nekk day génn ci àddu di wax jëm ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ràññee ko woon na lool ci xeex bi nga xam ne Sénégal yi doon nañ ko xeex ginnaaw Ousmane Sonko ba mu nekkee ci li nga xam ne moo di opposition bi moom Serigne Moustapha Mbacke tey ñu fekk ko ci këram fas yéene waxtaan ak moom xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Serigne bi ñu ngi lay nuyu bisimilah. ñu ngi leen di fay bu baax te di leen delloo siyaar te ñaan yàlla ci barkeb Serigne bi màggal gii di nga xam ne mooy dëgmal si di màggalu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso liñ ci yaakaar lépp ci lu baax yàlla dogal ñu gis ko ci jàmm ak salaam ñi dem màggali yàlla nañ dem ci jàmm dellusiwaat ci jàmm yàlla joxal ñu zéro accident yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barkeb sëriñ bi ñu ngi nuyu Sénégal gépp di déglu say laaj. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi nga nuyu xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi ndax jamono ji temps bi bëriwul sëriñ bi jamono ji coow li bari na lool jëm ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ndax ku ne xam ne ne yow. ñi fi nekk ngay défendre waaye jamono yi coow li bari na jëm ci ñoom lool surtout li nga xam ne moo di coowal reddition des comptes yi Farba Ngom yaa ngi dégg coow li ñu ne dañoo suñu maraanu kii laayam ngir ab xaalis boo xam ne da ko luubal ba tax jamono ji ñu bëgg ko yóbbu ci yoon am daal koy tëj ci kaso bi ba Sénégalais yi di wax ñii naan jaay doole la ñii naan dañuy jubal jubanti noo gisee coow loolu. waaw ñu ngi leen di nuyu wax di nuyu waa réew mépp di nuyu président de la république ak premier ministre ak mboolem membre gouvernement bi comme ni nga ko waxee léegi rek ñun dañuy acteur ci réew mi di yëngu ci lépp lu xew actualité am nañ ci xam-xam wala am nañ ci xalaat bokk lii nag day mbir moo xam dañ cee bokk démb ak bërki démb di ci yëngutu muy diggante Ousmane Sonko bi mu fi nekkee ci problème yooyu ak jafe-jafe yi ak maanaam ak jafe-jafe yi yam amoon. ci digganteem ak Macky Sall ku ne xam na fi ñu jaar ci mbir yi ba agsi fii loolu jëruñu ci jaaraat Sénégalais yi fi ñu ci jaar la fi ñëpp jaar ba yàlla dogal tey ñoom ñu jot ci nguur gi nguur nag boo ci jotee damaa jàpp ne bala ngaa dem fenn war ngaa lijjanti réew mi ni nga ko fekk ak fi nga ko war a jëmee loolu dañoo toll ci fi nga ko fekkoon ndax réew mi li fi lëj dafa bari kooku nga tudd léegi muy Farba Ngom moom mbiram yar muñ sangut la ñëpp dégg nañ ko fan yii ci ginnaaw dégg ngeen góor gi ndooy révélation yi garaaw yi nga xam def na ko
jëmale ko ci moom loolu moom dund na ko ak moom. ñi nga xam ne dañoo wax ne nag affaire jaay doole la jaay doole kon xanaa léegi lañ door a xam ne ñoom dañuy jaay doole waaye jaay doole gi ñu jaay doole Ousmane Sonko góoma ne adduna bi nit ci adduna des na ko jaayati doole jaayati doole gu toll noonu jaay doole ba fekkale sa oto toj sa vitre jaay la doole ba pompe la gaz boo xam ne sa bakkan mënoon na caa des jaay la doole ba lu ne ñu barricade sa kër lu war a mat 45 jours wala lu ko ëpp ci jaay doole la bokk. kon jaay doole googu bu ñu wëlbatikoo ne gis ne ñoom dañoo jàpp ne dañ leen di jaay doole bokkut ak maanaam jaay doole li ñuy def mooy dañoo yoroon alali réew mi ñu war a lijjanti fan la dugg ñoom ñu tudd ko ci te ñoom ñëpp dañoo demoon làqutu ji ci immunité parlementaire bi ñuy dem élection ñoom ñoo gën a xam ne buñ noppee bu gaa yi amee majorité daa ñëwoon woo te député bala nga koo mën a woo da ngaa dindi immunité parlementaire da ngaa dindi mbalaanum kirlaayam ñoom ñëpp damay jàpp ne sax du Farba Senghor dong ndax maa ngi dégg ñuy tudd ancien premier ministre bi ak ñeneen ak ñeneen. Amadou Ba. alal réew mi ku ko yor war si na laa laaj foo ko dugal ndax loolu day lu war am réew ku ko yor war ngaa jàmbar alal ji fan la dugg kon buñ nee dañuy jaay doole kon damaa jàpp ne jaay doole gi moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo toll ci néew doole te amoon doole di ko won nit ñi ñoom ñoo xam jaay doole ndax dañoo xam doole ji ñu yoroon ni ñu ko doon wane nit ñi moo tax biñ leen salaamaaleykum rek ñu tàmbali yuuxu waaye ku ne xam na ne Farba Ngom moom ku dégg mbiram dëgg di ko déglu sax da ngay mujj man dootoo ko mën a déglu ndax yu garaaw yu mu def kon nañ ko wax ba xam bu fekkee moom liñ ko waxal moo ko def ñu jëflante ak moom bu fekkee waxaluñ ko ñu bàyyi ko mu dem loolu man loolu laa jàpp ne mooy yoon mooy démocratie loolu laa jàpp waaw. ci coowal Farba Ngom ndax am na ay ndaw yoo xam ne ñu ànd ak moom lañ ca diwaanu Matam waaye itam war fonde gis nañ ay ndaw yoo xam ne ñoom dañuy génn di taal di xeex ndax ànduñu ci li nga xam ne nguur gi def na ko xeex boobu nga xam ne gone yi ñu ngi koy xeex ñi ànd ak moom loolu ndax bu yàggee du tar réew mi ndax bu fekkee ñoom dañoo dem ba tëj ko kaso bi ndax comme dañoo dindi mbalaanu kirlaayam nekkatul député bu fekkee dañ ko tëj ndax coow lu gën a bëri. waaw xam nga loolu ñoom damay naan ñu dellu seen xel te xeex ko ci nu mu tuddati ci droit bu fekkee ñoom dañ ne seen kilifa dañ koo téye ci loo xam ne ñëpp dañ koo duut baaraam nañ dem ci droit xeex ko ci yéeg ak wàcc dem wut seeni avocat bu fekkee ñoom ñoo gañe ñoo xam ne ñoo gañe loolu mooy démocratie mais wàcc xeex ci mbedd di toj ak a yàq loolu damay ragal ne gënut ci am réew te loolu kenn du ko cautionné man de du ma ci ànd. ña koy defit buñ ko mënee bàyyi moo gën ndax ba def gi amul njariñ ndax toj gi du tax lii ñu war a def ñu ndax état kenn mënut a jàkkaarloo ak moom xeex ak moom su rawatina nga xam ne dañ ne kii dañ koo tuumaal tuuma ji leeragut waaye na dem wuy ji bu fekkee loolu moo ko def comme ni ma waxoon léegi li yoon wax ñu def ko bu fekkee mën naa génne alal ñu génne ko man nag moo doon ñooma du ma téye kenn wala du ma tëj kenn kaso bu fekkee yow da ngaa yor alal denc ko nañ nga wax fi nga denc alal ji nga génne ko ñu bàyyi la nga dem doxi say soxla. ma jàpp ne bu fekkee ñoom par exemple dañoo gës ba xam ne dafa jël alal mën nañ ko bàyyi jëluñu koy tëj. non pas jëluñu xam nga tëj gi moom man loolu ñoom ñoo xam dañ koy defam de sama xalaat laa ne li ma jàpp ne mooy li gën ci réew mi ak gën ci ñoom ñooñu te dana tax moom bu fekkee xam na ne moo yor alal ja nañ ko nangu loolu yàgg naa am ci réew Burkina Faso am na réew mu damaa xamul Guinée la xuma Burkina Faso dafa appal waa réew ma maanaam 48 heures xuma 3 ñetti fan ne leen heure sàngam ku indiwut alal ji nga yor des na la tëj ci kaso bi nañ def noonu moo gën bu baax coow li dana dakk ndax bu fekkee jàppal bàyyil ji da ngay woon di ko atte ñu waa këram jóg ne dañuy dindi immunité parlementaire am ñu demaat ci keneen ne dañuy dindi coow li nar a coob bay jëmale abadan da leen di tardel nañ joxe app joxe dat boo xam ne buñ ci àggee heure sàngam buñ ci àggee bu fekkente ne alal ji heure sàngam bu jotee képp ku yor alal na nga ko indi damaa jàpp ne nit ñi daañ jaare ci ginnaaw joxe li ñu yor ci président Burkina Faso bi da xuma Guinée bi mu ko defee avant ñetti fan yi wax mat lim dajale ci alal ci réew mi kenn xamul nu mu toll. loolu moom laa jàpp ne mooy li nga xam ne mooy gën ndax tëjëk tijji bi day jur coow lu bari loo xam ne dañ ko yóbbu foo xam ne àggu fa te seenub dar mën na ca yàqu nag ñoom état la ñoom ñoo xam ne ñuy doxale loolu la sama xalaat la bu ma yoroon boo xam ne moom laa ci doon wax. ci noonu la ñuy jaaree foofu ci wàllum taal beeg sànq wax naa ci gone yi nga xam ne dañoo génn taal ndax Farba Ngom mi nga xam ne dañ ne dañuy dindi balaanu kiir laayam am na ay gone yoo xam ne nekkoon nañ fi àndoon ak ñi fi nekk jamono ji doon xeex am ci ñoo xam ne sax bokkuñ Pastef waaye dañ doon xeex ngir
maam daal ngir ko ñu àndal wala ngir Sénégal loolee tax jamono ji ñi nga xam ne ñoo fi nekk bu ñu toogee daal di indi benn somme teg benn somme ñu koy wax indemnisation ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo loroo woon ci manifestation yi am si ñoo xam ne nee naan ay parparloo daa am ci biir waa Pastef dañuy maam daal seeni militant daal lañ faral ndax am na su ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen alal te ñoo ñëwee kenn jox leen dara noo déggee coow loolu noonu. waaw loolu yàgg naa am ci àdduna moom saa soo jógee di def dara nit ñi dañ ne say farandoo ngay jox waaye damay jàpp ne farandooy Pastef yi ay Sénégalais lañ bu fekkee waa Pastef képp la ñuy jox waaye damaa jàpp ne Macky Sall moom li ëppoon ci li muy jàpp waa Pastef la doon ñi ëppoon ci ñi ñu rey it dafa naa ñi ëpp Pastef lañ bokk man nag xëy na xam ma ne ñeneen mën na ci am waaye man xawma leen gone yi ma xam daal mooy li ëppoon ci li ñu rey moom ak li ñu jàpp Pastef lañ bokk moom am na ñoo xam dañ leen a fekk am na ci koo xam ne am ministre la dañ koo gis muy nattub lal la doon def ñu kar ko ne ko da ngay manifester am na koo xam ne fii bërki dem boo njaay fii suñ mbokk la mooy si Abdoulaye Mbacke Assane Mbacke la àndaloon di magam di dox ay soxlaam ñu jàpp ko tëj nañ ko lu mat juróom benn weer loolu googu jaay doole mënees na koo gis fenn ci am réew wala ñu yónni la wéef nga dem di ko jëli ñu jàpp la tëj la juróom benn weer loolu damaa jàpp ne ñoom defaguñ loolu te loolu goo mën a daañu ci àgg bu dee wàllu ay gone yi manifester nag loolu nit ku nekk bu ñu ko jàppee ay farandoom daañu jóg léegi nag état mooy xool boo xam da leen di bàyyi ñu continuer di manifester wala da leen di recadrer parce que réew mi am na nag aw yoon force de sécurité défense et de sécurité yi ñi ngi fi damaa jàpp ne du ñu bàyyi réew mi ay gone di ko yàq ci mbirum dañoo jàpp diw jàppe ko mu jël alali jàmbur loolu laa jàpp ne moom bu fekkente noonu lay demee it mën nañoo xoolaat seen taxawaay xeex ko ci beneen anam man de loolu wàllu juridiction yi daal laa jàpp ne xeex bi foofu la ëpp personnalité foofu la ëpp yoon foofu la gën a jaadoo ndax jàppoon na itam bu fekkee que par exemple dañoo dimbale ñooñu nga xam ne ay victimes lañu ñu jàpp leen defuñu dara ñeneen ñi nga xam ne dañoo yàq seen alal fekk seen oto gaare ñu taal ko taximan bi dawal ñu yàq vitram ndax ñooñu jàpp itam waruñu leen jàppale. waaw loolu damaa jàpp ne excès guñ ci damaa jàpp ne bala ngaa dàmp ki yàqule da ngay dàmp ki faatule ba noppi faatule suñu soxna moo gën a metti ci àdduna léegi nit ki bu fekkee dafa ñàkk doomam wala mu ñàkk borom këram wala mu ñàkk am ñoo xam ñàkk nañ seen ñaari doom am ñoo xam ñàkk nañ seen borom kër am ñoo ñàkk nañ seen nangam ki loon doon dimbal yor seen kër kuy wax waxi alal dégg naa am ñuy wax naan dañoo war a xool ñi commerçant yi yàqule mais bala nga wax commerçant bu yàqule da ngay wax nit ku deelee ba noppi dee mooy jiitu te moo njëkk te mooy li nga xam ne moo gën a metti leen ndax ñoo xam ne yaakaar la woon ci kër ñu dóor ko bal mu këpp daanu dee ay waa këram toog di xaar ñu leen war la indemnité man dama jàpp ne Sénégal daal xol yi ma gis ñu yor ko léegi daal xawma xole lu mu doon politique bi daal sëñ bi yàq na xol yi yàq xol goo xamante ni ba tax na képp koo xam dañoo jóg pour def lu baax sax da nga ci dugal politique waaye nit ku faatule ñàkk doomam ñàkk léppam ñu war koo yëkkati indemnité état war ko koo jox nga taxaw di ko ñaawlu jàpp ne même bu dee waa Pastef lañ waa Pastef ay nit lañ Macky Sall waa Pastef la doon jàpp toon keneen di te keneen ku bokk feneen nañ ma ko wax ku ko xam ndax ñoom xam nañ wax nañ ne ku bokk feneen te jàppale wala ñu ray la sa doom wax ko ñu xam ko damaa jàpp ne bala ñoo dàmpaay ay yeneen commerçant yi yàqule ak yeneen yi ci des yëpp waaye nit ñi faatu lañ war a dàmp seen nit ba seen xol sedd xam ne sax nit ku faatu moom kenn mënu koo fay waaye damaa jàpp loolu moo war a jiitu buñ ca duggee nag tegaat beneen jéego xool ñi nga xam ne yàqul nañ ñu recensé leen dàmp leen ñu mën a dem wéyal seen liggéey man loolu laa jàpp ne mooy li gën loolu de la moo ci sama xalaat jamono ji fan yi sax laay wax ñi ngi dégg benn mbir mu doy waar boo xam ne daan nañ koy def yaay Ousmane Sonko daal di koy menacé am si ñoo xam ne ña ngay wax ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw ba sax waa ji moom ginnaaw bañ ko jàppee daan nay wax ne maam daal dafa màndi woon te yul lam def te Ousmane Sonko daf koo tooñoon ndax dafa am nu ko yàqaloon ba tax mu demoon ci kër yaayam di menacé yaayam waaye am na ñuy tudd ay nit wax ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw waajoojee noo gisee loolu ndax waajoojee da nga jàpp ne nit koo xam ne par exemple la mu wax noonu ba sax màndigam màndi moo tax mu dem wala itam dafa am Sénégal yi wax ngay loolu waa ji moom li tax mu def ko mënu maa wax ne lii tax mu def ko waaye li ma xam daal te xam ko mooy wàllu jëmmi waajur Ousmane Sonko moom en tant que premier ministre sa waajur nekk ci réew mi dëkk fenn fu mel ni Ziguinchor war na am sécurité bu doy moom loolu daal xam naa ko këram daal war nañ koo defar ba kenn waru faa mën a yéeg wàcc ci biir kër gi ñaareel ba bala nga dugg ci kër gi war nañoo xam ne dina fa dëggal muy guddi muy bëccëg parce que kilifa la te wax dëgg yàlla Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi am na fi doole doo xamante ni kenn warut ay bokkam rek foo mën a àgg foo war a foo saa soo bëggee àgg ci ñoom àgg ci muy même man mii di Moustapha Mbacké rek sama sécurité état ko war a yor parce que ñoo garanti sécurité des Sénégalais kon damaa jàpp ne en tant que waajuru premier ministre
bala ngaa dugg këram lu leer war na la faa dugal ñu xam yaay kan. kon waruñoo bàyyi bay tëdd diggu guddi wala heure bu mën a doon nit dafa dem ba koy xalaata menacé bañ di ko wax loolu moo njëkk di ak càggante man ngeen baal ma ci kàddu yi. man loolu laa jàpp ne mooy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñu mel ni ñoom seen sécurité waajur comme ñi ngi dund ndax premier ministre waajuram di dund dafa am lu muy jur Sénégal ndax nit ñi di wala fi naan bu meree mag duma gone moo leen di dal buñ meree mag dañuy duma gone. léegi nag bu ñu meree Sonko te mënuñ cee jot waajur Ousmane Sonko xëy na laabir na yaatu na mën naa ubbi bunt këram nit ñi di dugg ak génn waaye loolu jamono yii moom waratu ko même bu ko doon def war na ko mën a bàyyi. ndax jamono ji laajatu ko ndax premier ministre bi am na doole te bari na fa ay noonu te commencé naa yor état te état moom xam nga boo ko xasee ba yor lu ne mën na cee xaw. man daal yooyu daal laa ci doon wax waaye jëmmi waaja nag lam def ak ñàkk ko def loolu moom du ma ci sori ndax xaw ma ci dara damay dégg nit ñi di ko wax rek te maanaam nag. in jaakum faasixun bi nabiyyin fatabayyanu loolu alxuraan wax bu ñu la indi ab faasix bu la indi xibaar da nga koy gëstu ba door cee mën a wax. waaye daal li ma ci xam mooy sécurité moom war nañ koo dolli këram ba nit du fa mën a dugg ak génn wala ku fay dugg ak génn ñu xam kum doon. man daal loolu laa jàpp en tant que waajuru Ousmane Sonko daal ñu ngi koy masawu di masawu premier ministre waaye daal loolu daal man jàpp naa ne maa ngi koy ñaan état bi. ndax état laa koy wax du ma wax Ousmane Sonko état ñoo war a yor sécurité bi soxna si donte ne maanaam du waajuru premier ministre xas nañ menacé ba ne nangam kooku moom nit waratu fa am accès ci moom wala boo fay am accès lu leer la fa yóbbu. loolu moom yàllaa ko dogal ci nit moom la ko yàlla dogal ci moom ñu ngi koy ñaanal yàlla musal ko ci pakk yi ak ay noon yi ak pexe yi. jub-jubal jubante bi nga xam ne ñoom woote nañ ko jamono ji ba tax ñu nekk ci di ci def ab liggéey Sénégal yi ñenn si ñoom dañuy ñaxtu. naan réew mi daa metti ñi ban toogee ba tey réew mi dafa gën a metti kenn amatul dara dafa gën a ndóol ba tax waa APR naan ñi daal mënuñoo yor am réew ay wax rek lañu fi nekkee noo jàngatee wax jooju. waaw waa APR moom booy boo ñu toogi moom booy def amuñ lenn lu ñu war a wax dem Sénégal ku bokk APR fukki at ak ñaar nga yor kum réew kii yor am réew lu ma tugut at nga bëgg koo dal ci kawam bëgg a yàqub daram kooku moom waa APR moom ñëpp a war a ba mu des ñoom. ndax liñ def fi lañ nag barki dem boo Njaay liñ fi def ci réew mi amuñ benn kàddu bu ñu war a wax xanaa réew mi ci boppam ñii fi ne daal man ni ma leen gisee ñooy yeex ba lii dal leen. ndax Abdoulaye Wade bi président de la république bi mu faloo président de la république keroog bi mu toogee guddi ga mu toogee ci ëllëg sa lañ tëj frontières yi tëj aéroport yi man fi la ma fekk. annulé passeport yi passeport diplomatique passeport de service yi gars yi yoroon yëpp dañ ko annulé tëj frontières yi. boobu Cheikh Tidiane Gadio mi moo nekk ministère des affaires étrangères moom laa ba mu ko falee ba mu ko nomee ci ëllëg sa ca guddi la def déclaration wane ne benn frontière yi tëj nañ aéroport yi kenn dootu génn ñoom nag dañoo bàyyi bay affaire yi ëpp leen doole ñu door a jóg waaye damaa jàpp ne bañ ne salaamaaleykum la ñu waroon tëj frontière yi tëj aéroport yi ba gëstu mbir yi ba mu leer ñu door a ubbiwaat frontière yi man loolu laa jàpp lii daal jàpp naa ne moom seenu yeexte la loolu moom yàgg naa koo jàmbat loolu moom gis naa ne yeex nañ ci yeex goo xam ne moom moo leen jural ba ñii di mën a wax waaye ñii moom àggoon nañ foo xam ne ci réew mi dafa naa bu nit ñi waxut waruñoo wax ñoom dañoo war a balo ak sénégalais yi dañoo war a sukk ci kanam sénégalais yi baloo leen ak li ñu def ci réew mi ci ay tooxi doon ak musiba kenn mosu ko woon a xalaat ne dana ak si fii waaw. macha allah sëriñ bi ban message ngay lancé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Diomaye mi nga xam ne yow tey bokk nga si ñi nga xam ne yeneen fa. waaw man de li ma leen di lancé nag man ci sama bopp laa koy tàmbalee ndax bu ma waxee sax day mel ni intérêt la waxoon naa ko ca ginnaaw nee naa dafa am luñ sonn ci ñoom daj ko ci ñoom ñun nag ñu ay kilifa bokk ci dëkk bi di waa sëñ Abdou Dia Doyeli màggalug Touba màggalug Daaru Salaam gi Doyeli gi ñëw ñu bind ay lettre teg ko ci loxol sëñ Mahmoud Mbacke mu war a dem ministère bu ne wala département fu ne mu yóbbu fa ab lettre defe naa bañ fa jaaree ñu jaar ci sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne suñu mbokk la jaar ko ci moom lu jiitu loolu sëñ Cheikh Thioro ñëw ne ñu génn sunub xalifa taral ko yóbbu ko Doyeli taral ko teraanga juñ man ñu taral ko nuyoo ko suñuy kilifa ànd ak moom dem ci penc ma waxtaan ak moom teral ko teraanga joo xam ne jàpp naa ne mosuñ ko faa teral doomu aadama ji politique ci kaw suuf kon màggal Doyeli bu ñëwee kenn ci ñoom adduwu ci waxul lu ci jëm naqare nañu te am nañ ci kersa ndax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ jàmbaro doon ci dëkk ba di jàppante ak ñoom wala di wax ak ñoom ci donte ne jàppante amu ci sax waaye di wax ak ñoom ci mbirum politique dañ ñoo mujj yeey ndax dañ ñu ne yéen seen gars yi xamoon nañ ne duñ leen defal dara kenn jaaru fa kenn yónnewu fa at su paree fa ba fa daa ñëw sax at soyam sax ñëwu fa ren loolu nag naqare nañu te ñu ngi koy ñaawlu loolu moom dama ne woon occasion bu ma njëkk am danaa ko wax léegi daal loolu moom ñu ngi leen ciy déglu bëgg ñu réparé ko réew mi daal ci lañ bokk nit ki daal li moom sañ na koo jox ko neex waaye li réew mi moom ñoom ñoo ne woon li ñëpp bokk ñëpp jot ci loolu laa jàpp ne mooy li war a am
bu ci ñëpp bokk ñi jot ci nag ñi ci stock loolu daa jàpp ne wërta mën a am man daal ñi ngi leen di interpeller erreur bii ñu def dueli daal ñu bañ ñu ko defati ndax nit daal du la jàppale ay at sonn ci yow am lu tax ndax ñun laajuñ leen xaalis laajuñ leen ceeb laajuñ leen diwlin lépp jag na waaye reconnaissance bi lañ soxla nañ ñu ko defal nit ñi defal nit ñi nañ ñu ko defal ndax ci réew mi lañ bokk tey ci ay kilifa lañ te sëñ Abdou sëñ Tuubaa la topp ba am lim am sañcub dëkkam màggalu dueli guléet 1998 la ko sama waajur yóbbu woon dueli toxal ko fa 98 ba tey ba ren 2025 lañ fi mos a toog état defu ci dara waxu ci ren guléet bi fa Abdou Diouf nekk ministère Iba Guèye moo fi njëkk a ñëw booba rahmatullahi alayhi moo fi njëkk a ñëw Abdou Diouf yónni ko fa kon ñuy dem di dem ba Abdoulaye Wade toog bu continuer loolu Macky Sall toog continuer loolu ñoom kon bu ñu nee salaamaaleykum ñu am ñoom yaakaar lépp ci waa doyli jàppale waa Pastef bañ falu ñu won ñu ginnaaw def ñu ne naqare nañu dañ ko jàmbat loolu nag dañ ci interpeller Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo nekk fii lu mel nii mu moytu ko ndax ñaxtu yi bari na te coow li bari na te damay jàpp ne lii ma gis muy romandat jëm kaw bu jëmee kaw du baax ci dëkk bi ndax dëkk bu toll nii kenn nit it mënu ko coordonner il faut ñu waxante loolu la xool li fi nekk mosumaa gis dëkk bu toll nii Touba lu war a mat ay nangami junni di wate fi ñu ne kenn fi wax moom nga fi waxal bu waxut ak moom doo dem loolu nañ ko seetaat loolu du aw yoon man de wax dëgg yàlla mosuma koo gis te politique bu Sénégal yàgg naa fi ci 98 ba léegi maa ngi yëngu ci lii di ci wax waaye lii ma gis ñu koy doxale ci dëkk bi mosuma koo gis te lii mënut a continuer wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi xam naa kon sa kàddu gu mujj rek ak lépp loo xam ne tey laa ñun la bëggoon cee àddu rek nga ñu baax. waaw li ma ci àdduwaate mooy mbirum lii Donald Trump def bërki demb muy lu am solo muy USAID bi nga xam ne moo fi nekk di ne ci adduna bi rawatina réew Sénégal ëpp nañ fi lu mat fanweeri at maa ngi leen di suivre mbirum santé ndax maa ngi fàttaliku dueli case de santé bañ fa njëkk a def waaye USAID ñoo ko financé. Bon man maa nekkoon président comité de santé bi formation yi nga xam ne moom lañ defaloon ASC ak matron yi man bokkoon naa ci ñi leen joxe woon bañ former leen diplôme yi ñu leen jox waaye USAID ñoo leen ko jox dañuy yëngu ci wàllu santé ak wàllu électrification rurale ak wàllu éducation dégg naa Moustapha Guirassy di wax suba. loolu nag bu Donald Trump xëyee ne da koy dakkal dana metti ndax société civile bi sax defe naa dana leen laal ñu baree bari gis naa ne man USAID xam naa leen même waa ENDA ak waa plan dana leen laal ñooñu nag entreprise yu mag a mag lañ yoo xam ne yàgg nañ Sénégal di dimbale askan wi kon bu Donald Trump bu xëyee na day arrêté loolu suspendre 3 mois diggante bi defe naa bu jëlutoon budget bu leen jàllale dana métti ci réew mi kon loolu booy wax ñu xam ne kon dana yokkaat ci xar mi karaw dégg naa premier ministre di ko wax barki dem bi mu demee Louga waaye loolu lu wér la man xam naa USAID yàgg naa leen suivre yàgg naa gis seen i biir yàgg naa leen topp ñi ngi émettre Sénégal depuis ëpp na fanweeri at yàgg nañ fi maa ngi leen di gis ci àll boo xoolee sax boo seetloo da nga leen gis waaye mboolem domaine boo xam ne nii mbirum santé la ak mbirum éducation nationale ak mbirum électrification rurale USAID mi ngi ci yëngutu di ci dugal ay financement ak mbaa wàllum société civile kon bu ñu xëyee dakkal ko dafa naa dana metti ci réew mi trop loolu nag li ñu wax rek mooy nañ jéem a ni ma dégg premier ministre di ko wax barki dem nañ jéem a yor suñu bopp jéem a doxalal suñu réew suñu bopp suñu ressource naturelle bi fi nekk ñu dajale ko fas yéene ko doxal réew mi mais wékku ci mbaggi jàmbur saa su borom taxawee rek nga taxaw lii dong lay jur nag ndax ñoom ñëpp maa ngi leen dégg ñi ngi jooy ñi ngi yuuxu ñëpp a ngi wax USAID nag dafa am doole te téeméeri réew ak nangam mi ngi fi yëngutu ci adduna bi kon bu xëyee dakkal ko ci Afrique dana metti loolu ci africain yi loolu nag li muy jur mooy africain yi ñoo war a xoolal seen bopp xool nañuy doxali seenum réew jéem a yor seen bopp da bay sukkandiku ci ku leen dimbalee ñu dem ku leen dimbalewut ñu dem Sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax ba nee na woon boo ne ku ma topp ma dem ku ma toppul moo gën boo gëstoo sa ginnaaw seen mbooloo asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah Serigne Moustapha Mbacke la ñu amoon tey gan dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci tolluwaayu réew mu nekk nag ay kàddu yu rafet macha allah di ay jàngat yoo xam ne yaakaar naa leer na dégg ngeen ko xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci Buzz 221 ak 5M TV Sénégal ci beneen yoon jaa ngeen jëf. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte balance ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ li gis nga ni nga koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat